Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès. أما بعد فاعلموا أيها المؤمنون أن التائبين في التوبة أصناف. الصنف الأول أن يتوب العاصي ويستقيم على التوبة إلى آخر عمره فيتدارك ما فرط من أمره ولا يحدث نفسه بالعود إلى ذنوبه إلا الزلات التي لا ينفك البشر عنها في العادات، فهذا هو الاستقامة على التوبة، وصاحبه هو السابق بالخيرات المستبدل بالسيئات حسنات. واسم هذه التوبة النصوح، واسم هذه النفس الساكنة النفس المطمئنة التي ترجع إلى ربها راضية مرضية. الصنف الثاني تائب سلك طريق الاستقامة في أمهات الطاعات وترك كبائر الفواحش كلها، إلا أنه ليس ينفك عن ذنوب تعتريه لا عن عمد وقصد، ولكنه كلما أقدم عليها لام نفسه وندم وتأسف وجدد عزمه على أن يتشمر للاحتراز من أسبابها التي تعرضه لها. وهذه النفس جديرة بأن تكون هي النفس اللوامة، إذ تلوم صاحبها على ما تستهدف له من الأحوال الذميمة لا عن تصميم عزم وتخمين رأي وقصد. وهذه أيضا رتبة عالية وإن كانت نازلة عن الصنف الأول، وهي أغلب أحوال التائبين، لأن الشر معجون بطينة الآدمي قلما ينفك عنه، وإنما غاية سعيه أن يغلب خيره سره حتى يثقل ميزانه، فإما أن تخلو بالكلية كفة السيئات فذلك في غاية البعد، وهؤلاء لهم حسن الوعد من الله تعالى، إذ قال تعالى: الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة. إخوة الإيمان والإسلام، يقول نبينا محمد عليه الصلاة والسلام: كل بني آدم خطاؤون وخير الخطائين التوابون المستغفرون، يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، يقول ربنا تبارك وتعالى: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله أثنى الله عليهم مع ظلمهم لأنفسهم لتندمهم به ولومهم أنفسهم عليه. وإلى مثل هذه الرتبة الإشارة بقوله عليه الصلاة والسلام: المؤمن كالسنبلة يفيء أحيانا ويميل أحيانا. وجاء في الخبر: لا بد للمؤمن من ذنب يأتيه الفين بعد الفين، أي الحين بعد الحين. mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante yàlla tabaraka wa taala julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, tuub dafa nekk loo xamante ni sunu borom daf ko yàgg a digle ci alquranul karim. mu am nag ay xeeti tuubkat ak xeeti tuubin. am na ci koo xamante ni su defee ay bàkkaar def ay mooy yàlla day jéggulu boromam tabaraka wa taala, fas yéenee sax ca tuub googee ba keroo sunu borom di ko moom. waxtu nekk muy dabaatal la ko rëccoon ci ay càggante, te bakkanam itam du ko jéem a soobaat ci muy dellu ca bàkkaar yooyee, lu dul rëcc-rëcc yi nga xamante ni léeg-léeg rek mu dal mbindeef.
sax googu muy sax ci tuub moo waral kooku mooy kay njëkk ca yiw ya nga xamante ni sunu boroom daf koo dig ñay njëkkante jëm ca mooy ña nga xamante ne buñ defee ay ñaawteef teg ca yu baax ngir mu mën koo remplacer tuubam googee ñu koy tuddee tuub gu sell nag borom bakkan boobee itam ñoom la ñu tuddee an nafsul mutmainna muy bakkan ba nga xam ne yàlla gërëm na ko tam gërëm yàlla tabaraka wa taala kon kooku mooy ki tuub te sax ca tuub ga te fa séeniwu te delluwaat ca bàkkaar ba ku ñaareel ki nag mooy ku tuub koo xamante nii soobu na yoonu siraatal mustaqim di góorgóorlu ci jaamu yàlla yu mag yi di góorgóorlu ci bàyyi bàkkaar yu mag yi waaye léeg-léeg nag mu am lu ko rëcc ba mu des ab bàkkaar ba mu def bàkkaar boo xamante ni xëy na jublu ko woon te teyu ko woon waaye saa su defee bàkkaar boobee nag wëlbatiku yeddaat boppam rëcc ko am ca lu ko ca naqari lool fa séene itam lépp lu koy yóbbuwaat ca bàkkaar boobee du ca dellu borom bakkan boobu nag mooy bakkan bi ñu tudde an nafsul lawaama mooy ki nga xamante ni saa su defee bàkkaar tam yeddaat boppam ngir ne bakkanam boobu moo koy yedd ci ne ko li nga def day jaaduwut rafetut te bàkkaar la loolu nag daraja la boo xamante ni kawe na waaye bu njëkk bi moo ko ëpp solo gën koo ëpp doole waaye bu mujj bii nag ñi ëpp ci ñuy tuub ca lañ nekk ndax xam nañ ne sunu boroom dafa mel ni dafa mooñaale doomu aadama ci ay def ay safaan yoo xam ne léeg-léeg rëcc ko ca du yomb waaye nag doomu aadama war di góorgóorlu ba waxtu wu nekk muy fexe ba aw yiwam di ëpp ab safaanam ndax ëllëg ay balance am mën a diis ci tuyaaba benn mu dem ba nga xamante ni balance am lenn ci ay bàkkaar du ca nekk te loolu yombut waaye ku ko sunu borom baaxee nga am ko yàlla nañ ci yàlla boole ñooñee itam nag ñooñ la sunu borom tagg ne gaa ñu baax ña de bokk na ca ña nga xamante ni dañuy moytu bàkkaar yu mag yi ak ñaawteef yu mag yi lu dul bàkkaar yu ndaw yi nga xam ne léegi-léegi rek ñu rëcc seen bakkan man leen bañ def ko waaye ñu rëcc ko itam fas yéene koo tuub kon ñu xam ne kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxtu wu nekk daf ñu daa soññi ci ñuy tuub ndax nee na woon doomu aadama yépp ay juum waaye ñi gën ci ñuy juum nag mooy ñi nga xam ne bu ñu defee bàkkaar jéggulu seen borom kon yàlla na yàlla boole ci ñooñee sunu borom tabaraka wa taala itam am na ñu tagg ci alquran te mooy ña nga xamante ni nee na sax léeg-léeg ñu juum ba def ay ñaawteef def ay bàkkaar léeg-léeg ñu tooñ seen bopp ngir bàkkaar bu ñu def waaye su leen loola dalee ñu wëlbati ko fàttaliku ne yàlla kat mi ngi leen di gis ñu jégglu sunu borom jégglu bàkkaar yooyee sunu borom teg ca ne wa man yaxfiru dunuba illa allah ndax xam ngañ xam ne kenn du jéggale bàkkaar ku dul yàlla kon ñii kat yàlla mel na daf leen tagg te teewut defoon nañ ay bàkkaar waaye kon lam leen taggee mooy bañ defee bàkkaar dañ caa nuur continuer wuñ ca waaye dañ ko rëccu yeddaat seen bopp fa séene jaaraat ci siraatal mustaqim moo tax ku mel ne kii nag la yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon junj ci xadis ba mu waxoon ne jullit daal mi ngi mel ne guubu dugub nee na guubu dugub léeg-léeg mu taxaw ne ca kaw bañ a dëng waaye léeg-léeg itam ngelaw li puus ko mu dëng mooy kon léeg-léeg muy tege ci siraatal mustaqim di tënku ca ndigal ya waaye léeg-léeg seytaane man ko itam mu def lu dul noona waaye boobaa nag na jéem a tuubaat dellusiwaat ci yoon ba mu waxaatoon ci beneen xadis ne jullit léeg-léeg muy am bàkkaar yu koy rëcc mu koy def léeg-léeg waaye nag la ko wuutaleeg ka nga xamante ni ab yéefar la nag mooy nangu gi mu nangu ne am na borom nangu gi muy xam ne itam def na bàkkaar bu yàlla tere woon mu tuub ko ba tuubee te sellal tuub gooy sunu borom mën a nangu tuubam googee yàlla na yàlla boole ci ñi nga xam ne bu ñu defee bàkkaar di ko tuub te sax ci siraatal mustaqim te sunu borom musal ñu ci mboolem bàkkaar yi rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك طويل لنا عمرا صحح لنا بدنا
وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين.